des na bind beneen piste ma ñëwaat ci média ñëw G bi parce que G bi dafay ñëw ci kaw comme logo dama ko fàtte woon sama vidéo yëpp Galsen tub bi G bi nga ñëw ci angle bi nga wàññi ko ba mu ndaw ba mu tolloog bi nekk fii voilà ba mu ndaw léegi yóbbu ko ci kaw parce que dama koy indi fii comme voilà comme logo comprendre nga voilà léegi ce qui fait que image yi ak lii moom laay boole nga xam ne buy ñëw ñooy ñëwandoo ñooy demandoo ce qui fait que bu ma ñëwee di expliquer ba mu ñëw fii nga xamante ni nag affaire kii la affaire écran ordinateur la su ko defee logo bi du feeñ voilà logo bi du feeñ même tour beeg yooyu sax su fekkee damaa egsi foo xam ne par exemple damaa arrêté nga xam ni su feeñee tam du nëbbu benn information rek laa koy def mu feeñ waaw moment yi muy feeñ yi mu dul feeñ dama koy am nu ma koy choisir pour mu bañ a benn information bu may expliquer rek image bi ñëw tege ci kaw boo tee man maa ngi wax di expliquer fekk image teg doonoo du ma ko def noonu dama koy sélectionner ci ay timing boo xamante ne toujours fu muy génne rek day fekk foofu du am dara lu muy nëbb voilà logo bi moom dama koy dindi ci kii bi yëpp ci fu may expliquer ma koy dindi mais information yi rek laa fiy def parce que tamit mënoo di expliquer écran ba pare génne si ay logo wala muy nëbbu li ngay expliquer loolu xam nga c'est pas logique voilà mu ngi nii léegi damay boole yëpp ma sélectionner ko gis nga nii laay def damay commencer fii sélectionner jëm kaw sélectionner naa leen ñoom ñëpp gis nga du comprendre nga sélectionner naa leen boo léegi sélectionner léegi nga ñëw fii nga def clic droit nga def regrouper muy regrouper cliquer gis nga léegi gis nga xool ñoom ñëpp nekk nañ benn fii léegi lii nii yëpp bind bi ak lii yëpp su ma déplacé ñoom ñëppay déplacé ndoo voilà gis nga su ma ko déplacé ji nga leen ñëpp par benn laa leen tegoon mais fu mu nekk nii dañoo collé ñoom ñëpp voilà ñoom ñëpp fi mu nekk nii dañoo ànd nekk benn gis nga voilà léegi loolu leer na voilà léegi loolu leer na su ma ko déplacé yëppay déplacé wu parce que moo nekk nii nga groupe dafa def groupe moo tax mu ndaw léegi su ma defee plus bi gis nga mu génneel ma yëpp li nekk ci groupe bi image yëpp ci benn groupe lañ du nga def moyen mu wàññi mu wàccuwaat gis nga voilà léegi ji nga ñaari piste rek c'est la concerné muy piste 1 piste 2 léegi piste yi si des yëpp ji nga amatul dara parce que dama regroupé yooyu yëpp indi leen dajale leen fii pour léegi ñu ànd nekk benn bloc voilà léegi lu si des parce que kii ma doon intro man ñu bëri dañ ko def seen vidéo yi mais du ma ko def muy benn genre musique wala ay image yoo mooy commencer avant vidéo bi ñëw parce que loolu boo seetee daf lay perdre le temps waxoo si dara intro bi intéressé wul nit ñi toujours da nga koy def des fois nit ñi léegi-léegi bu xawee gudd sax dañ koy gaaw avance ko pour mu jàll pour ñu ñëw ci leen yitteel parce que nit ñi bu ñu gisee benn vidéo moom information wala vidéo benn xew-xew wala dara ci internet bi bu ñu cliquer directement ci information ba lañ bëgg a jëm bëgguñ ñëw nga leen tegale ay intro boo analyser da nga xam ne intro amul njëriñ bu demee noonu outro moo tane parce que fekk vidéo bi jeex na nit ki nga présenté ko vidéo bu bees bu mu war a seetaan wala nga wax ko leen loo xam ne action boo xam ne war na ko def loolu moo ëpp njëriñ am xam ne ab seetaan na ba pare nga wax ko nag lu topp ci seetaan bi lan la moo gën nit ki seetaanagul nga ko fee indil naan ko nii vidéo bi non loolu moo tax intro yi dama koo bàyyi automatiquement bu ma commencé rek ma nuyoo demandé la su fekkee kon abonné goo nga abonné wu sinon après boo seetaanee bu dee am na solo nga partagé après wax la lan la ñu war a waxtaanee ci vidéo bi automatiquement ñu daal ciy dem mu jeex voilà parce que loolu moom laa remplacé man intro quoi te moom moo ëpp njëriñ ëpp efficacité quoi loolu la léegi automatiquement suñu vidéo defar nañ ko dagg nañ ko ni ñu ko bëggee classé ko niñ ko par ordre ni mu war a demee léegi yaakaar naa vidéo bi no amuloon pause ci biir def nañ suñu image ni ñu ko bëggee image yi moo nekk nii regroupé nañ ko léegi gis nga dañ koy def léegi ñaata temps lañ bëgg mu génn ko voilà temps bi baax na léegi nga sélectionné clic droit nga def copier voilà léegi nga defee copier léegi nga def nii fii damaa bëgg mu feeñaat bu ñëwee ba fii ma def coller pégar mooy coller voilà fii damaa bëgg mu feeñaat fi bu ñëwee ba fii na feeñ te bu feeñee na tolloog affaire bi buy dem voilà maanaam su ma commencé wax rek dama bëgg mu génn
information bi génn su information bi génnee su ma demee bay waaj jeexal wax bay dugg nag ci expliquer rek moom bu mu génnaat mais bu may dugg ci écran bi rek automatiquement mu dem voilà léegi su may ñëw di expliquer muy ñëw may expliquer muy ñëw voilà gis nga léegi fan la ko placé war laay wër nii nga nekkul fépp nga la ko placé voilà léegi fii voilà fii mën na fi placé wu parce que VLC du ko jël te day jël MP4 bu ma demee def recherche ci internet rek naa ko léegi après boo jógee ci logiciel bi ma wax leen ni fi nuñ koy amee da nga ñëw fii ci Google voilà léegi fii baax na léegi ma def ko fii pégar waane fii dama koy def mu gàtt voilà nga koy wàññi xool ba xam voilà gis nga tapé suuf parce que li may def mu ci kaw moo tax mën naa koo teg fii studio gene nga def entrée voilà gis nga bii di njëkk a ñëw nag bu cliquer même bu 10 ñëwoon fii mën na fi feeñ te nga gis benn defu ci lien site bi deful OBS project di nga xam nga bu ko cliquer léegi nga ñëwaat ba fii parce que repère yi foo gis mu ñuul nii rek amul wax te bu amul wax rek kon am na lu ma fa doon damaa def pause am lu ma doon génnee kon foofu dinaa ko fa mën a prox ndoolu bu ma koy mën a dugal la quoi def ci formation ci li nga xam ne mooy YouTube bi waaw gis nga léegi dañuy dem ci deuxième logiciel bi ñu nga xam mi ngi ñëw ci ops bi so waaw mu xool léegi dañuy dem ci deuxième logiciel bi mooy OBS mën ngeen dem def ci formation ci li nga xam ne mooy YouTube bi léegi dañuy dem ci deuxième logiciel bi moo nekk nii deuxième logiciel bi moom mooy CANTASIA CANTASIA mooy logiciel bi nga xam ne moom la ñuy utiliser deuxième bi avancé tuuti nga xool bu gratuit la voilà mais CANTASIA nga xool fii ba xam voilà boo xam ni dafa gratuit quoi moo gën léegi ñu dem ci internet bi su fekkee da nga bëgg a télécharger CANTASIA voilà léegi fii mën nañ ko fi teg sa foofu affaire télécharger la ci kaw li ñuy wax ci kaw la concerné non ñëwul fii à droite voilà léegi ma play ba xam fan laay gêné fii ngay ñëw nga tàppe CANTASIA ma wàññi ko mu yem ci foofu nga xam ni CANTASIA nag société bi nga xam ne ñoo koy defar mi ngi nii boo xoolee li may expliqué mooy kaw la nekk fii TechSmith mi ngi nii présenté naa fii TechSmith canal bi tamit ñoom ñoo koy defar voilà boo gisee site faneen fu ñu ko bind mais nga xool site internet bi parce que toujours booy wër dara ci internet mot clé bi nga tàppe ci barre de recherche bi moom mooy génn ci kaw nii en gras toujours nag bind lien bi nekk ci suuf voilà voilà léegi fii mën naa ñëw ba ci fin bi voilà pour montage bi léegi étape par étape laay filmer lépp ngeen gis ko nan laay defee affaire yi voilà léegi affaire mën na nekk mën naa ko indiwaat fii wàññi ko voilà léegi booy defee voilà léegi yëpp dama leen di réduire voilà léegi nga xam ni damay ñëw ci ubbi ops bi voilà ubbi noo CANTASIA bi léegi ngeen mën a gis exactement léegi ñu ngi CANTASIA mooy pour montage bi léegi étape par étape laay filmer lépp ngeen gis ko nan laay defee affaire yi ok kon ñu démarrer. merci beaucoup gars yi j'espère que vidéo bi amal na leen solo j'espère que jàngi ngeen ci lu bees ñu ngi am yaakaar tam ni li ngeen ci gis di ngeen ko mettre en œuvre bu fekkee am nañ ci ay suggestions. ma teg fii itam baax na voilà. mën ngeen ko def ci commentaire yi damay préférer nag bu ngeen amee lu ngeen di po fii mën naa ko def ba mu sës waaw comme fii damay expliquer même fii maa ngi ko doon def nii di ko dindi mais croix mën naa ko def ba mu sës parce que comme li nga damay expliquer te ci suuf am na espace mën naa ko def. poser ay questions wala expliquer def ko ci commentaire yi mooy tax. bu ngeen répondre tam ñeneen bu fekkee dañoo amoon même question yi war a poser. léegi nag soo ma paree léegi nan la war a génne par exemple tey gisoo maa ngi def nii
bi xaar ma xool fii daal fu faneen fu gën a raisonnable. yow données mobile il faut nga am parce que dafa jege pour mu dugg ci ordinateur ci internet bi bu dee mobile ngay télécharger bu nga connecté wu nga connecté. waaw fii damay expliquer mën naa ko fi teg voilà te li may expliquer voilà. gaa mën na def léegi 250 mégas mën na ko diviser par 3 wala par 4. kii bi voilà léegi gis nga xoola kaa may ni ma wala exemple gis nga léegi affaire bi su ma play temps pour mu dugg ci ordinateur ci internet bi bu dee mobile ngay télécharger bu nga connecté wu nga connecté données mobile day lekk say données jékki rek ñëw bu dee 8 voilà léegi loolu laa bëgg a dindi def ko noo xam ne dafay ñëw bu gën a nice comme ni ngeen di gis muy ñëwee noonu mel ni ndox la quoi loolu da ngay ñëw fii anam sax waaw transition ngay ñëw transitionnes moom ngay ñëw transition boo ñëwee transition fii ngay ñëw foo bëgg a xam effet bi muy def da nga ciy teg kii bi souris bi yi nga effet ban lay def nan lay def sa image mool na ko bii nii nga nii lay def bii ci soo nii lay demee gis nga bii boo teg rek jarul cliquer ba ngay teg rek mool la moom nan lay changer image yi quoi gis nga bii nii lay changer gis nga bii nii lay def day man day ubbi di ubbi voilà man bii nag laa choisir parce que bii effet bi waaw xaw ma li ma sant loo mu nekk affaire nuru ndox noonu xaw ma moo tax mu neex ma ko mais daal bii moom dafa ma neex trop et puis daal dama ko sentir daal neex na ma trop moo tax moom laa jël nga indi ko fii boo tegee ci digg gis nga ñaari boor yi vert mooy teg soo ko indoon fii kasa gis nga fii kasa lay teg su ma defoon nii ci angle bi gis nga vert bi feeñ ci angle droit bi fii kasa lay su excès cat bi rek la koy def su ma defee nii ci digg bi gis nga ñaari angle yëpp boo xoolee ñaari cat bi dafa am lu vert comprendre nga ma bàyyi gis nga su ma bàyyee affaire bi ñëw na fii ñëw fii ce qui fait que image bi suy commencer dina ko def suy jeex tam si noonu lay demee buy ñëw demel ndox buy ñëw buy dem demel ndox buy dem léegi nag li gënoon mooy ma defoon ko ci benn bu njëkk bi après bi ma ko copier ma collé ko yi ma collé yëpp ñu am ko mais comme defuma ko dama leen wan nii dem ba pare soo ko indi loolu léegi damay obligé benn bu ne nii dama ko siy teg voilà mais bu nekk da ngay indi ci digg bi ci digg ngay teg sa souris comme ça mu sélectionné ñaari angle yëpp voilà gis nga jëngal li fi am na fu lu vert fi am lu vert bii tam boo ñëwee gis nga ñaari bande yu vert bii ñaar parce que su ma ñëwee ci digg bi bàyyi rek day def ñaari su ma ñëwoon fii bàyyi fii lay def su ma ñëwoon fii lay def mais soo ñëwee benn côté def ko fii côté boobu rek la affaire bi di defee transition léegi ñu dañu ñëw ba fii ñu play ñu xool. xool ni 1 giga télécharge ko kii damay lekkal ay données léegi wala dafay jël temps pour mu dugg ci ordinateur ci internet bi bu dee mobile ngay télécharger bu nga connecté données mobile day lekk say données bu dee wifi nga connecté woo def yéex wala bu dee sa ordinateur amul doole dafay jël temps bu dee sa connexion dafa faible dem day jël temps léegi fii nga koy indi nga chargé ko open source nga cliqué nga dem choisir vidéo bi indi ko vidéo bi après day apparaître fii après nga def start encode bu ko defee mu travaillé ko damay xaar muy dem encodage bi da koy wàññi ba nga xamante ni vidéo bi su doon def 1 giga mën na def léegi 250 mégas mën na ko diviser par 3 wala par 4 kii bi taille yeex na léegi vidéo bi mat na loolu parce que vidéo yi dañ koy def prisme simple parce que comme information la ñuy joxe yenn détails yi yu ëpp yi du ko soxla voilà mais su ko laajee lu nekk daal am na nuñ ko mën defee mais vidéo yi de manière très simple su nu mu gën a yombee gën a simple nii ma leen won A ba Z nii laay monter vidéo yi comme ça ngeen xamee ko noonu voilà vidéo yi daal de A à Z montage bi nii lay demee léegi bu eggee fii ba nga xam ne mu defal nga ba pare léegi xam nga vidéo bi yëpp xool naa ko gis nga après li gën nag après nga toppaat di vérifier li gën sax mooy soo amee temps nga play fii. salaamaaleykum sama gars bàyyi muy daw maa ngi leen nuyu ngay seetaan voilà jarul yàkkamti jarul nga naan ma temps wala nga cliquer même bu dee vidéo 1h30 nga cliquer bàyyi muy daw ngay seetaan di seetaan parce que boo amee détail boo xam normal mooy tax nga gis ko. voilà avant tout ñi nga xamante ne ñi ñoo ngi seetaan vidéo bi. nga bàyyi muy daw ngay seetaan di seetaan imperfection bu ci am nga changé ko ba mu egg su demee ba egg nag léegi nga ñëw fii waaw compartir muy partager nga cliquer ko boo ko cliquer mu indil la fii archive locale wala mu indi la screencast bi site bi defar CANTASIA ñoo ko moom pour xam da nga koy pare bi Vimeo surtout vidéo wala bu mel comme YouTube
bi YouTube su fekkee dama ko bëgg vidéo ma dugal ko directement mu jël fii dem ci YouTube fii ngay cliquer bu fekkee Google Drive du xam ngeen ko pour denc ay fichier la bu fekkee production personnelle la fii ngay ñëw léegi man archive local lay def waaw te dama leen di conseil ngeen koy def toujours nga def vidéo bi su ko sa logiciel bi convertir ba pare mu dugalal la ko ci sa ordinateur après nga seetaan ko ba mu egg ba mu mel ni nga bëgg nga soog a def ci internet bi parce que boo jógee fii def fii directement te ma amoon erreur doo ko mën rectifier wala après da nga obligé di ko supprimer nga cliquer local boo cliquer local mu indil la fii gis nga dimension vidéo mi ngi ni 1920 1080 xam nga dimension résolution bu baax la voilà mi ngi nii configurer production personnelle résolution bu baax mën nga changer tam def résolution bu la neex mi ngi nii boo def mu gën a tuuti nii bu gën a tuuti résolution mooy gën a gaaw mais leeraay bi tamit dafay des voilà jeex na léegi nga def suivant léegi bul fàtte fii ngay sélectionner MP4 voilà ngay sélectionner Smart Player waaw HTML5 la xam nga loolu bu récente la waaw moo gën a baax nga topp nga def suivant voilà lii information production bi la su fekkee da nga bëgg boo ko defaree mu nekk vidéo kase tegeel ci sa vidéo yi da ngay dindi production contrôlado da nga koy dindi occultado contrôle nga dindi ko sélectionner yëpp du jar nga koy sélectionner mën nga ñëw fii tamañoo fii ngay changer dimension yi ajuster vidéo qualité yeeg son yee mais yi dama lay conseil nga bañ ko laa parce que par défaut automatique la ko kii di defar moo tax jarul laal quoi voilà nga ñëw fii def suivant soo defee suivant tamit ay option la fii di nga option HTML fii tam option pour dugal ay information titre vidéo bi fii moom am na njëriñ parce que day tax vidéo bi après ci biir vidéo bi information yi internet da koy mën a détecter automatiquement nga def fii titre vidéo bi nga bind ko ban thème lay traité nga bind ko du obligation nag da lay neex rek pour après kii bi rek la pour information vidéo source bi bis bu la nit copié woon tey nga boole ko fenn droit d'auteur ñu bëgg a xam ko moom vidéo bi information yi yow nga xam ne yaa ko ci defoon te yaa ko xam mooy tax nga ñu da lay di dimbali mu ni information de l'auteur di nga mën dama enregistré woon di automatiquement day sélectionné Pape Mor Lo sama email bi ma koy defaree Pape Mor Lo comment gagner argent sur YouTube lii vidéo bu ma defar automatiquement lii ni information mi ngi ci biir vidéo bi sans nga xam ko voilà fii iTunes voilà nga def suivant boo defee suivant gis nga mu wax la léegi titre vidéo bi lan la nga def projet sans titre léegi titre vidéo man damay def lu ma neex mun naa def léegi démonstration montage vidéo waaw démonstration montage léegi ma enregistré ko automatiquement tour bi lay enregistré léegi fan lay enregistré wu ci chemin d'accès bi la waaw document CANTASIA parce que maa def vidéo bu ma jaar CANTASIA rek fii laa koy enregistré comme ça vidéo yi duñ ma mën a réer voilà boo ko doon def FTP téléchargé ko directement ci sa site serveur internet fii ngay coché mais yii moom ay option avancée la pour yenn nit yoo xam dañ koy soxla après nga def terminer boo defee terminer automatiquement gis nga process send el vidéo voilà vidéo bi actuellement affaire baa ngi koy convertir fu mu toll mooy vidéo bi comme defar nañ ko ba pare léegi troisième étape utiliser nañ OBS pour filmer ko utiliser CANTASIA pour monter ko léegi troisième étape moom ma nekk handbrake bi léegi vidéo bi donte diisul mais pour ngeen am une idée rek waaw loolu pour convertir kii bi réduire taille bi léegi boobu bi handbrake fii ngay ñëw nga def open file nga def file nga def open single video file voilà moo ngi nii bu dee par benn vidéo la comme après ñu ñëw ñoo ngi ko dencoon fan vidéo bi CANTASIA démonstration mi ngi nii démonstration montage léegi ñu sélectionné ko bi ñu ko sélectionné gis nga mi ngi chargé wu ci logiciel bi gis nga def na 100% voilà mi ngi nii affiché wu na da ngay am ay kii preview yu bari gis nga yu bari yu bokkul gis nga voilà gis nga léegi bi mu saal sauté da ngay wan fan ngay denc vidéo ba pare voilà mu nga nii save as mën nañ ko di yóbbu ci même local sax moo gën que bële fi mu nekkoon CANTASIA bi solo sax moo gën démonstration voilà fii lañ koy denc mu nekk nii nekk 2 voilà te nga def enregistré ba pare nga soog a ñëw fii def start voilà boo defee start gis nga démarré na
gis nga boo ko bëggee arrêté fii ngay ñëw boo ko bëggee pause fii ngay ñëw léegi barre bii lay topp bu barre bi remplir ba fees rek affaire bi egg na voilà léegi ñu xaar léegi mu encodé vidéo bi ba egg parce que mën na tarder quelques minutes bu paree léegi ñu ñëwaat eggali. waaw comme li ñu leen ko xoon léegi handbrake bi convertir na ba pare léegi conversion bi si nga barre bi jeex na ba chargé na ko léegi moom mën nañ ko réduire léegi ñu dem bu ñu demee léegi ubbi waat vidéo bi nga xamante ni fa lañ convertiroon wala bii lañ doon convertir bii lañ convertiroon xamante ko ci mine information boo tegee gis nga mi ngi def 274 mégas jarul woon sax convertir sax bi vidéo bi diisul mais nag pour leçon bi la pour ñu wan leen rek pour ngeen xam na nañ koy defee biñ ko convertir ba pare gis nga bi ñu defee démonstration xam dañoo def numéro 2 muy biñ convertir ba pare gis nga bi boo xoolee yaa ngi gis taille bi mi ngi nekk 274 mégas gis nga bi mu ko wàññee mi ngi nekk 163 mégas voilà gis nga xam nga réduire na taille bi considérablement vidéo bi nag lu mu gën a mag bu ko convertir li mu koy réduire gën a bëri vidéo bi lu mu gën a tuuti bu ko defee réduction bi li mu ciy wàññi lu bëri parce que dootul am effet bu demee noonu moo tax waaw mais bu doon par exemple tey dafa nekk 1 giga boo ko convertir ay 300 à peu près 250 lay nekk quoi mais de toute façon xam nga ngay téléverser ci internet bi vidéo 274 bu doon ay giga tey ak fi bii nga xam ni moo ngi nekk 163 xam nga ni bokkul voilà c'est ça la différence léegi nag mu des fi ñu jëm mooy vidéo bi nii dañ koy dem léegi def ko ci internet bi léegi ñu ubbi YouTube bi bu ñu ko defee ba pare la ñuy soog utiliser 4e logiciel muy GYMP pour defar image bi nga xam ne mooy miniature bi voilà léegi nga ñëw fii plus parce que ñu ngi ci canal bi boo xoolee Galsen tub logo baa ngi nii voilà fii ngay ñëw plus nga def mettre en ligne une vidéo voilà ubbeeku na léegi bu ubbeekoo gis nga cliquer dem wëri fan la vidéo bi nekk moo ngi CANTASIA démonstration 2 voilà du yàgg voilà actuellement mi ngi importé wu importation baa ngi nii ñi nga temps restant à peu près 10 minutes selon vitesse connexion bi la lay bindal temps bi fii di des ñi nga barre bi mi ngi dem nii su eggee ba 100% mu jeex après mun nga su la neexee nga bañ a defagum publier nga bàyyi ba mu chargé bu chargé ba jeex ba egg vidéo bi dina nekk ci internet mais yow kese yaa koy mën a gum gis voilà mais bu la neexee tam nga def publier léegi après bàyyi vidéo bi bu demee ba mat automatiquement day nekk en ligne bu la neex nga def publier tamit nga ñëw fii vidéo bi nga changé fii nga def privé boo defee yow kese yaa koy mën a gis en attendant ngay changé miniature voilà moo tax fi damay def publier léegi vidéo bu matee automatiquement day nekk en ligne mais ma ñëw fii revenir mode édition ma ñëw fii def léegi privé ce qui fait que daal di def enregistrer modification léegi vidéo bu duggee ci kii bi ci internet bi mi ngi chargé wu man kese maa koy gis waaw léegi miniature yi fii lay feeñ boo wàccee boo téléversé vidéo boo wàccee ci suuf fii lañ lay defal YouTube bu vidéo bi duggee ba jeex fii bu chargé ba mat ba 100% da lay indil ñetti image yoo xam ne bokkuñu yu nekk ci biir vidéo bi su dee image yoo xam ne neex na la nga choisir ban image ngay def mu nekk sa photo couverture léegi fekkee nag image yëpp doo ko jël comme ngay def comme ni may def de xam na ngay defar sa miniature bopp fii ngay ñëw cliquer miniature personnalisée nga dem defar sa image bopp am moom nga bëgg yow li nga bëgg mu feeñ voilà taille fichier bi warul dépasser 2 mégas mais xam nga image comme tout dis moom des fois sax du mat sax 1 méga voilà léegi ñu xaar mu chargé bu chargé après léegi ba fees après léegi ñu ñëw dem jubali ci miniature bi defar ko wala nan lañ koy defee voilà vidéo bu eggee moo ngi traité nii bu eggee 100% rek automatiquement miniature yi day généré wu fii léegi man nag système bi may def pour defar samay miniature pour utiliser fii logiciel bi nga xam ne moom laa leen doon présenté muy GYMP mooy man toujours su may enregistré vidéo bi day ci am benn instant boo xam ni damay pause bi nga xamante ni moom laay bëgg a def ci miniature dama koy defaaree ci biir vidéo damay dem benn instant ma arrêté mel ni kuy photo vidéo bi filmé waale ko léegi loolu toujours après su fekkee dafa dugg ci dama ko def ci vidéo def ko ci internet bi après damay mën a choisir foofu image bi nga xam ne moom laay def couverture wala ma bàyyi vidéo bi muy daw
may wax di wax may jékki-jékki di pause di xool di pause ba fenn foo xam ni image bi neex na ma gis naa ni fii daal image bi leer na te c'est approprié ànd na ak li may expliquer léegi après ma utiliser kii bi extension bi fire short la tudd waaw fire short la tudd da nga koy installé ci Chrome extension Chrome la boo ko ajouté ci Chrome bi daf lay dimbali lépp luy génn fii ci sa écran gis nga li ma doon wax waaw xaar ma eggal explication bi lépp luy génn ci sa écran mun nga ko photo wala nga enregistré ko en PDF mi ngi nii boo ñëwee fi par exemple tey gis nga def naan ma capturer la page entière ndax page bi yëpp di génn laa bëgg a capturer su doon loolu laa bëgg fii laay cliquer ma def ko mun naa koo def image garder ko en PDF ñaari la mën capturer la page entière gis nga capturer la partie visible ndax lii di feeñ kese laa bëgg kii nga xam ni su boobaa li ci suuf ni du ci bokk liy feeñ kese lay nekk wala capturer la zone sélectionnée waaw man en général bu dee image moom bii laay utiliser parce que boo cliquer gis nga nii gis nga da lay indil nga say bu dee li nga bëgg a bu doon tey par exemple fii rek nga bëgg a enregistrer da ngay sélectionner gisoo nii li nga xam ni moo la intéressé kese gis nga bu dee fii rek nga bëggoon def nga sélectionner intéressé bu dee lii rek nga soxla nga def li la intéressé soo bàyyee automatiquement da koy enregistrer gis nga li ma sélectionné mu ngi nii léegi mu demandé la nga koy garder en tant que image wala nga koy convertir en tant que PDF léegi nga xool bi nga xam ni moom nga bëgg nga def ko garder ko image mu nekk photo wala nga garder ko mu nekk PDF voilà moo tax man moom laay utiliser léegi damay bàyyi sama vidéo muy daw bu dawee ba egsi fi nga xam ne foofu laa bëgg léegi ma kii ko ma photo foofu photo boobu nag laay utiliser pour miniature voilà gisoo léegi gis nga fii automatiquement YouTube bii la ma général muy bii nekk ci digg bi su fekkoon neexuma nag man bii laa bëgg a def fii laa ñëw ma ajouté ko gis nga soo ko changé enregistrer les modifications xaaral léegi mu changé automatiquement après fii day changé fii gisoo mi ngi nii ñëw na voilà bii mooy nekk fi xam nga bii mun naa ko bàyyi comme miniature parce que tur bi génn na fii affaire yëpp génn na fii ci war a génn waaw mun naa ko bàyyi mais xam nga amul bind amul dara mais ku ko gis tam di nga xam ne dañuy expliquer ci YouTube bi xam nga baax na su ma neexoon ma bàyyi nii rek léegi mooy nekk miniature vidéo bi léegi foo ko mënti gis moom mooy feeñ exemple bu ma la mën a jox xaaral ma dem ci YouTube bi nga xool di nga am benn idée voilà xaaral ma ñëw Galsen tub voilà vidéo bu ma leen di ziar di leen ñëw bi mujjee maa ngi tudd Pape ñëw fii voilà gis nga moo nekk nii image bi moo nekk noonu voilà léegi gis nga su ma choisir bii enregistrer les modifications nga xaar tuuti gis nga bii ñëw na automatiquement gis nga su ma kiiwee rafraîchir page bi da nga gis boobu moo fiy nekk voilà gis nga automatiquement ñëw na voilà mais xam nga comme yi ma def nii moo gën parce que yii nit ki bu gisee rek automatiquement avant muy cliquer mën na xam vidéo bu lépp si lan lay wax parce que déjà informé nga ko mi ngi nii monétisation YouTube en wolof xam na ci monétisation lay yëngu bii ji nga naka la ñuy activer monétisation YouTube bii 8 conseils pour wax ci kanamu caméra dégg nga naka la ñuy utiliser téléphone comme ordinateur bu si nekk dafay leer lii pour nit ki comprendre voilà boo xoolee nag vidéo bi fi ma la doon wax privé boo gisee symbole baa ngi ni gisoo man dama connecté wu ci canal moo tax ma mën ko gis mais yow fi mu nekk ni boo demee sama canal nga ubbi ko vidéo bi fii lay yem bii ba yii ngay mën a gis mais bii doo ko mën gis parce que privé laa ko def waaw man li ma connecté wu sama compte moo tax ma mën ko gis voilà léegi ma tëj nii léegi mais ñett yi yëpp bëgguma ko utiliser léegi man dama bëgg choisir fii mu dem ci sama ordinateur gisoo waaw ma dem image ma choisir fee benn par exemple bu doon lii laa bëgg a def bu dee lii gis nga bu ma bëgg a def rek ma choisir ko gis nga ma choisir su doon benn image yi laa bëgg a def ci kii affaire bi fii laay indi nga bu doon bii cliquer automatiquement bu dem enregistré wu voilà léegi nag mais comme biñ fi bëgg a def nekk fi dañuy defar nan la ñuy defaree mooy dañuy dem ci YouTube léegi ñu bàyyi vidéo bu muy daw salaamaaleykum voilà sama gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen sant léegi ma xool fan moo ma neex bu mu xaar bu ma egg fi ma neex ma utiliser extension bi file shop bi vidéo bi amal na leen solo j'espère que voilà gis nga bii neex na ma voilà léegi mu def pause gis nga léegi ma ñëw ni nga fire shot moo ngi nii léegi mu ñëw fire shot ma def
capturer la zone sélectionnée voilà bu defee capturer la zone sélectionnée ma ñëw fii gis nga sélectionner zone bi ma bëgg a capturer voilà parce que lii laa bëgg a capturer ma neexee tam mën naa ko yéegal ba nii day bañ a feeñ voilà ça dépend daal yaay xool lu la si neex nga def voilà mën naa ko indi ba nii après ci suuf ma def fa bind baare ko def fa bind voilà moo gën voilà mi ngi nii léegi ma def ko enregistrer comme image léegi ma yóbbu ko image def enregistrer voilà daal di tëj fii tamit léegi ñu ngi ñëwaat fii ñu war a charger miniature bi n'est-ce pas léegi ma ubbi GYMP léegi dem fii image léegi ana image bi moo xam moom laa kii fii sànq moo nekk nii ma indi ko jël ko teg ko fii automatiquement waaw bu ko tegee day charger automatique léegi lan la ñuy def bind léegi nga ñëw li ma la waxoon rek logiciel boo bëggee comprendre nan lañ koy utiliser nag da ngay dem ci fi nga xamante ni mooy comme ni ma la ko waxoon ci YouTube bi comme ça moom di nga mën a xool logiciel bi yëpp nan lañ koy utiliser voilà léegi bind bi lan la ñuy def dañuy def par exemple maa ngi ko tudd woon démonstration montage voilà léegi exemple ba loolu laa jël xam nga nekk comme vidéo nekkul vidéo définitive moo tax dañuy jël rek ay exemple léegi bu ko defee ma def nii par exemple nga def nii voilà def léegi démonstration montage léegi waaw ma def ko mu weex couleur choisir couleur validé waaw ma def naa ko mu weex xëcc ko tuuti mu ñëw fi ci digg bi voilà n'est-ce pas di nga démonstration montage léegi loolu mooy bind nii la ñuy defee bind daal fii ngay ñëw après nga sélection nga def bind voilà comme niñ la ko waxoon sànq léegi après nga ñëw ubbi fichier nga jël image yi nga sélectionné benn par benn voilà nga teg boo tegee nii après nga ñëw fii mise à l'échelle boo ñëwee mise à l'échelle léegi nga wàccee nga ñëw ci angle yi wàññi taille yi quoi voilà wàññi taille yi ba pare nga ñëw sélectionné xool fi nga ko bëgg fii laa ko bëgg voilà mise à l'échelle wàññi taille bi fi nga ko bëgg voilà léegi benn logiciel sax benn image léegi teg nga ko fii mise à l'échelle voilà nga indiwaat beneen image bi deuxième bi ban la sax OBS voilà OBS bi la léegi nga defaat mise à l'échelle nga wàññi voilà ñëw fi pour sélectionner ko ñëwaat mise à l'échelle parce que fii laa ko bëgg placer voilà moo ngi nii léegi bii il faut ma yokk ko tuuti tamit moom mise à l'échelle laa koy def non bii laa soxla voilà placé ñaari ma demaat ubbi fiche dossier léegi jël troisième image bi muy GYMP bi voilà ñëw mise à l'échelle ma ñëw bouton sélectionné léegi GYMP bi fii laa koy indi ci kaw voilà mise à l'échelle xool taille bi parce que fi ngay wàññi taille bi ni nga ko bëgg a def voilà ni laa koy bàyyi ma ñëwaat ci dossier muy HANDBRAKE moo ma dese anam sax mi ngi nii voilà ma ñëw moom tam même chose voilà ma ñëw pour déplacer ko
gis nga voilà automatiquement voilà mise à l'échelle GYMP voilà mi ngi nii léegi li nga bëgg a bind comme war naa li nga koy bindee image itam yi nga bëgg a teg pour expliquer yi nga démonstration jeex na léegi après lii moo ko defee ba pare léegi nga ñëw fii fichier léegi nga def nga yóbbu ko exporter ko voilà exporter sous parce que boo defee enregistrer bokk la nga exporter ci ngay choisir format bi voilà fan nga ko bëgg a exporter mu defal la image la voilà PNG bi existé woon na ba pare nga def montage waaw mën nga bàyyi mën na ko remplacer sax voilà du si dara wala nga def 2/2 utal ko fii ngay def tur bi daal après nga def exporter voilà gis nga léegi jeex na logiciel léegi GYMP bi pare nañ ci voilà abandonner les modifications voilà itam fermé léegi ñu ñëwaat ci internet bi fi nga xam ne moom la ñu war a charger miniature bi comme ni ñu leen ko waxee woon sànq gis ngeen léegi nga ñëw fii nga def miniature personnalisée nga soog a cliquer fii léegi nga dem image boo demee image léegi image bi ñu dugal mi ngi nii xaar ñu jël aperçu voilà mi ngi nii image bi lañ defar xam nga léegi ci GYMP bi logiciel yi lañ ciy expliquer moo tax ñu indi logo logiciel yi pour mu gaaw rek moo tax ma defal leen ko ni pour vidéo bañ jël temps yu gudd bu mu ëpp mais sinon dina si yokk vidéo logo boo def bu nekk bind turu logiciel bi suuf tuuti bind ko tuuti pour rek voilà mu gën a rafet quoi bind yi tamit nga orienté ko yaa xoolal fa la nekk nga koy def mais loolu question de goût la li ñu naan waa goût ak couleur kenn du si werante mooy loolu fi mu nekk ni li si des kenn ko yaa xool nooy tojo sa bopp ji ndax image bi nan nga ko mën a daal yow manipuler waaw selon il faut tam touche artistique am si tuuti quoi kenn ku ne yaa xool ni nga ko mën a manipuler bind bi fan nga yaakaar ma ko placé ci lay gën a fës ak yooyu waaw toute façon bind bi moom fexeel ba miniature bi bind bi lisible waaw bind bi toujours na dijj loolu moo ci ëpp importance image tam yi ngi fiy def pour wane toujours na nekk loo xam ne nit ko bëgg gisee day xam lan la day leer voilà li ci des nag ay détails la rafetal bi fexe daal ba des fois tam tur vidéo bi su fekkee tur bi dafa gudd da nga koy résumer ci miniature bi voilà pour rek xam ne ku lire rek automatiquement mu xam lan la doo jël tur bu gudd bi nekk sous vidéo bi yëpp bu dee vidéo bi tur bu gudd la nga bëgg ko fii def tur bi yëpp nga bëgg ko bind fii non non boobaa da nga jël mot clé yi ba nga xam ne ku lire automatiquement day xam lan la pour nga mun la jox envie tam nga cliquer ci vidéo bi léegi ñu sélectionné ko voilà ñu ko sélectionné di nga mi ngi chargé na di nga automatiquement ñu choisir ko comme miniature suñ ko cliquer waatee day def dañ koy modifier gis nga choisir nañ ko comme miniature gis nga modification yi enregistré wu na di nga feeñ na automatiquement voilà automatiquement la feeñ léegi gisoo suñ ñëwee fii ñu ñëw léegi dem ci canal bi wan leen pour ngeen comprendre ñëw fii vidéo gis nga miniature bi ñu dugg defar sànq mi ngi nii gis nga démonstration lañ ko tudde xam nga démonstration montage mooy titre bi gis nga wan logiciel yi la ñuy monter léegi nag ku ci am tam loo xam ni question la leerul sa boppal yooyu c'est très simple comme li ñu ko chaque jour rek nga def ko ci commentaire yi ko defee dinañ si ñëw pour expliquer leen ko mu gën a leer. merci beaucoup gars yi j'espère que vidéo bi amal na leen solo j'espère que jàngi ngeen ci lu bees ñu ngi am yaakaar tam ni li ngeen ci gis di ngeen ko mettre en œuvre bu fekkee am nañ ci ay suggestions mën ngeen ko def ci commentaire yi damay préfère nag bu ngeen amee lu ngeen di poser ay questions wala ngeen def ko ci commentaire yi parce que mooy tax bu ñu leen répondre tam ñeneen bu fekkee dañu amoon même question ñu war a poser bu ñu gisee réponse bi ñu mën ci jëriñu parce que bu dee WhatsApp bi tamit boo envoyé question bu ñu la ko répondre xam nga pour yow kese lay concerné mais bu fekkee ni def ko ci commentaire yi ñu tontu la ci commentaire yi wala yow nga def li nga ko def ci commentaire yi keneen gis ko pour mën a xaar bu amee heure bu amee réponse mu mën ci kii wala bu fekkee commentaire tamit bëri ay questions yu bëri yu bokkul su ma ko dajalee mën ci def benn vidéo expliquer en détail pour tontu si comme ça ñëpp mën ci jëriñu quoi. moo tax je préfère koo xam ne am nga laaj boo si laaj bu fekkee loo xam ne la urgent wul trop nga def ko ci commentaire yi après man su ma amee temps moo connecté woo rek dinaa ko xool tontu si incha allah ma leen di gërëm ci seetaan bi ngeen doon seetaan di leen ñaan tam comme ni ma ko waxoon ci commencement bi rek ñi nga xam ne abonné wuñ ci canal bi
ñu cliquer bouton bu xonk bu nekk suuf vidéo bi parce que boobu mooy bouton bi ngay abonné ci canal bi wane ni membre nga ci canal bi. Deuxièmement boo cliquer ba pare am na benn cloche bu ndaw buy feeñ notification jolloole bu tuuti boobu seen ciy cliquer tamit mooy tax vidéo bees bu ñu dugal yow du soxla ngay ñëwaat ci canal bi di wër vidéo yi ñu dugal mais automatiquement YouTube moo lay envoyé notification wax leen dugal nañ vidéo bees bu ko defee dañu mën a suivre te doo ci sonn waaw rythme bu ñu mënti demee moo xam ñu dugal benn vidéo par semaine 2 par semaine 3 par semaine wala benn 15 jours wala benn par weer yow toujours jaru ngay ñëw ci canal vidéo bu ñu dugal rek YouTube automatiquement dala koy envoyé notification yëgal la ko quoi boo cliquer ci cloche notification bi. comme léegi nag maa ngi leen di gërëm di leen sant ci seetaan bi nga doon seetaan di leen jox daje ci vidéo bii di ñëw kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seetaan bi nga doon seetaan wa salaam.